waay mooy parrain lamb ji après mooy parrain lamb ji. maa ko soxla laa toog. ah. maa ko soxla. yaa ko soxla. ba léegi ah. maa ko indi boole ko mbéy. mais Zarko wuyu sa waay li muy wax. maa ko li wax la am importance. maa ko soxla. nee na moo la soxla. waaw ma jëlee Europe moom. ndeysaan. maa ko soxla. ah. billahi wallahi. mais lamb ji mooy parrain bi de. mooy invité d'honneur. invité d'honneur. dafa am événement bis bu mag. maay invité d'honneur maay président maay organisateur. waaw maay lépp. yaa lépp. lépp. ah. maa ko jëlee Europe indi ko boole ko mbéy gu gi. ndeysaan. ñii ñëpp ñuy wax xamuñu. waaw. billahi wallahi. mais mu yombalal ñu lépp. mais daa mel ni rëcc woo ñëw bi nga xam te ñëw nga ko fii. tiyel. mais loolu lu bees la de. est-ce que xam ngeen yaay challenge. maanaam ci TikTok beeg fépp saguñ dara. ah. mais Zarko coow li nga xam coow li lan la. man de dégg nga sax coow. mais teel a yeewu bi. teel a yeewu bi. man de am na coow. mais teel a yeewu bi lan la. xale yi dañuy teel a yeewu. waaw. dem liggéey teel a entraîné ji teel a ñibbi si teel a récupéré. ah. instant bi nañ la xaaraat ba pare di jóg fajar di julli. waaw. bëri baa leen jóg di dem entraîné. ah Zarko da ngay julli. yow da ngay julli. waaw. waaw. dañuy laaj doomu de dañuy laaj. mais wuyu loolu mais lu am importance lay laaj parce que mbër yi d'habitude ñu ci bari dañ naan duñ ci am yàlla